أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمد عبده ورسوله mbokki jullit ñi mbokki taalibe ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di jiite ci nuyu ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbakke di ko ñaanal suñu borom may nga gudd fan ak wér ba lépp loo xamante ne mi ngi koy naal ci liggéey ko lislaam mu amee na ko bëggee di ñaanal jullit ñëpp suñu borom may ñu jàmm ak tawféex ak mbooleem xeetu jëf ñi nga xamante jëf nañ ko te yaakaar ci ab yiw rawatina ci weeru koor bi mu nangul ñu ko te làqal ñu ko fu yàq yëggul te lépp loo xam ne ñaaw jëf la mu jéggal ñu ko moom mi aji jéggale kon seen mbokkum taalibe dikkaat ak yéen ci naafile yi nga xamante ne dañ ko sopp ci guddi weeru koor mu nekk naafile yu bari njariñ ñu koy jukkee nag ci téere bi ñuy wax Xuratul Ayni bi nga xam ne solution bi Mbàkke moo ko bind Ibnu Seexul Xadiim di ko ñaanal suñu borom yokk ko ay leeram kon tey mu dëppook guddi juróom-ñaareel ga mu ne ku ci julli juróom benn rakkaa bu ci ne fatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon juróom benn rakkaa lay doon rakkaa bu ci ne fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon ma baamtuwaat ko juróom benn rakkaa mooy ñetti sëlmal rakkaa bu ci ne fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon mu ne ku ko julli laaya ju ci ne des na ko ca bindal aw yiw te dana mel ni itam ku saraxe junniy diinaar te lu mu ñaan yàlla bu may ko te des na ko ca bindal tuyaabay yu toll ni li mu bisu àdduna yépp araf bu ci ne it des na ko ca tabaxal njënd lu rëy ca àjjana kon loolu mooy ngëneel li nga xamante ni jullit tey gi làmboon na ko muy ngëneel yu am doole ñaan mu nangu rek dara ëpp ko doole waxuma yi nga xamante ni jullit gi làmboon na ko kon ñoo ngi ñaan suñu borom nangul ñu suñuy jëf te jéggal ñu te may ñu dégg ak topp te di ñaan ci képp koo xamante jot na ko rek mu jottali ko mbokkum taalibeem loolu yiw la lu si waaye koo ko jottali ba mu def ko rek yiw bu mu ci am rek di nga am lu toll noonu te du yàq see yiw dara ñoo ñaan si borom ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu